avec Wave. su boobaa ne la yóbbu sa application Wave ngir nga valider paiement bi boo ko valider nañ la yóbbuwaat ci page bi nga am combat bi te itam nañ la yónnee benn message boo xam dina am benn lien de connexion automatique boo xam ne saa boo bëggee seetaan danga ciy cliquer mu yóbbul directement ci combat bi te itam dina la jox benn code boo xam ne saa boo ko bëggee utiliser ci beneen appareil code boobu ngay utiliser. bu fekkee nag da nga jënd sa pass ba noppi bëgg koo seetaan sa télé da ngay utiliser code bii nga xam ne moom li la yónnee nga dem ci page combat bi nga bës fii ñu bind connexion par code te ci suuf mu am logo télé bii boo ci cliquer dina la andil fii ñu bind saisir code ici code bi nga xam ne ni moom lañ la yónnee ci message bi moom ngay bind foofu boo ko bindee nga bës connexion su boobaa di nga mën a seetaan combat bi te doo ci am benn gàllankoor. te di leen fàttali ne benn code pour benn appareil rek la moo xam ngay utiliser ci sa téléphone wala nga koy utiliser ci sa télé waaye benn code pour benn appareil rek kenn mënul utiliser benn code ci ñaari appareil yu bokkul. Habib ñang mbaalo ngi noonu cappa cooli gi ngi noonu kay le fils de Dégol ngi noonu daa war a ñëw rek pour présenter wu ma ne ko daa war a présenter wu ci diggante mag rëg-rëg mi ngi noonu di ñëw mais nag adversaire am goo mën dina ñëw parce que nekku Sénégal Habib Pousol ñang mbaalo ngi nii cappa cooli gaa ngi nii ànd ak original Cheikh Niang. pardon sama gaay ndeysaan Habib kaay Habib ñëwal mu may ñu émini Cheikh Niang dañu may émini balaa mu dugg ci biir moom Niang Ballo Habib kaay ndeysaan mi ngi noonu Habib jël ma Cheikh Niang kaay Cheikh Niang mbër bi lu ko fay original Cheikh Niang waaw original damaa jum astafurlah original maa ngi jégalu waaw waxal original Cheikh Niang maa ngi lay siyaar maa ngi lay siyaar naka mbiri mbaa yaa ngi ci jàmm ñoo ngi ci jàmm Niang Ballo tey dafa ñëw Kaolack lu ko fa indi tey waaw mais ñëw rek pour def xam nga mi ngi nii blouson sponsor la son waaw kon tey am na contrat boo xam ne moo ko war a mën a indi Kaolack moo tax mu ñëw Kaolack diggante ma rëg-rëg ah non man nan diggante ma rëg-rëg parce que rëg-rëg ñun lan am te ñu waa Gaston production ko te loolu lay doon waaw kon loolu lay doon kon ñu xaar ba xam nu muy ñëw moom Boy Niang Habib kaay na ma ko may une minute rek moom Niang Ballo Habib Niang Ballo ngi noonu cappa cooli gi ngi noonu kay le fils de Dégol ngi noonu daa war a ñëw rek pour présenter wu ma ne ko daa war a présenter wu ci diggante mag rëg-rëg mi ngi noonu di ñëw mais nag adversaire am goo mën dina ñëw parce que nekku Sénégal Habib Pousol Niang Ballo ngi nii cappa cooli gaa ngi nii ànd ak original Cheikh Niang. pardon sama gaay ndeysaan Habib kaay Habib ñëwal mu may ñu émini Cheikh Niang dañu may émini balaa mu dugg ci biir moom Niang Ballo Habib kaay ndeysaan mi ngi noonu Habib jël ma Cheikh Niang kaay Cheikh Niang mbër bi lu ko fay original Cheikh Niang waaw original damaa jum astafurlah maa ngi jégalu waaw waxal original Cheikh Niang maa ngi lay siyaar maa ngi lay siyaar naka mbiri mbaa yaa ngi ci jàmm ñoo ngi ci jàmm Niang Ballo tey dafa ñëw Kaolack lu ko fa indi tey waaw mais ñëw rek pour def xam nga mi ngi nii blouson sponsor la son waaw kon tey am na contrat boo xam ne moo ko war a mën a indi Kaolack moo tax mu ñëw Kaolack diggante ma rëg-rëg ah non man nan diggante ma rëg-rëg parce que rëg-rëg ñun lan am te ñu waa Gaston production ko te loolu lay doon waaw kon loolu lay doon kon ñu xaar ba xam nu muy ñëw moom Boy Niang Habib kaay na ma ko may une minute rek moom Niang Ballo Yeah.
jaajëf waaw Assane jaajëf ndeysaan mi ngi noonu waaw te yaa ngi Kaolack de ay wax mënut a ñàkk de ay wax mënut a ñàkk de maa ngi ziar lépp jàmm waa lépp tawfeex sant yàlla bu baax a baax naka activité yi maa ngi sant bu baax a tey ba baax nga dugg see Kaolack loo yëg waaw fii sama dëgg la xam nga tey nag dama ñëw en tant que ambassadeur Wanix Bet moo fi indi daal nekkul ay contrat wala yooyu waaw Wanix Bet xam nga c'est la première fois ñu ñëw Kaolack fii am fi événement man maay seen ambassadeur ma ñëw na fekk samay frère ku ci mel ne Barissa moom xam nga champion Kaolack la ku ci mel ne Boy Saloum xam nga bari na Yékini sama xam ne dinaa fa ay gars yoo xam ne samay waay lañu daal xam nga di ñaanal ñëpp jàmm sama grand sama père Ndoura xam nga waaw Ndoura xam nga xaba mooy loolu ba Kaolack sama dëkk la daal fi laa bokk sama dëkk la maa ngi sant ñëpp di bëggee ñëpp waaw ambassade bu ñëwee dëkk wàcc na waaw tey moom ambassade Wanix Bet laa fi ñëwee quoi bu jeexee jeex na ba pare doom jigéen di bëre waaw du sànni di ko ñaanal ndam waaw mi ngi bëreeg suñu mbokk taalibe bu jeexee jeex na ba pare doom jigéen di bëre waaw du sànni di ko ñaanal ndam waaw mi ngi bëreeg suñu mbokk taalibe muy njagal doole suñu mbokk taalibe ñoo bokk seen sachat bu mais sport la quoi duur nag moom lañu dëkkal moo Pikine ñu ngi ñaan suñu borom may ko ndam quoi inshallah waaw jàmm ak salaam rek waaye xam nañ ko jàmm ak salaam mais des na mi ngi ñëw mais danaa seetal li nga am solo ñu ngi ci lu war nekk suñu ruxu di def fulla ak fayda comme ni ñu ko xamee nekk ci lu ñu war nekk incha allah di ñaan suñu borom may ñu jàmm quoi incha allah. en tant que ambassadeur ci non violence en tant que ambassadeur ci Wanix Bet tey seen nawle mbër waaw dafa fa laa njëkkee am na ci lu mu nekk parce que maa ngi ci déggante naa ci ak Lirou Diane déggante naa ci ak Lamine Samba déggante naa ci ak Abdoulaye Diop Xaas loolu suñu mbir bopp la quoi parce que lag li ko dal la ñun ñëpp la dal suñu frère la suñu nit la suñu waari suñu lépp la donc di ko ñaanal natt bi yàlla tegil ko ci jàmm mu dellu si ay njabootam quoi laamu moom dañoo solidaire du dal kenn ñu ñëpp la dal quoi bu dee bànneex bu dee naqal donc loolu ñu ngi ci ànd ak moom di ko wax ne mu dëgër yàlla day teg lépp incha allah. Et avec Wave su boobaa ne la yóbbu sa application Wave ngir nga valider paiement bi boo ko valider nañ la yóbbuwaat ci page bi nga am combat bi te itam nañ la yónnee benn message boo xam dina am benn lien de connexion automatique boo xam ne saa boo bëggee seetaan danga ciy cliquer mu yóbbul directement ci combat bi te itam dina la jox benn code boo xam ne saa boo ko bëggee utiliser ci beneen appareil code boobu ngay utiliser. bu fekkee nag da nga jënd sa pass ba noppi bëgg koo seetaan sa télé da ngay utiliser code bii nga xam ne moom la yónnee nga dem ci page combat bi nga bës fii ñu bind connexion par code te ci suuf mu am logo télé bii boo ci cliquer dina la andil fii ñu bind saisir code ici code bi nga xam ne ni moom lañ la yónnee ci message bi moom ngay bind foofu boo ko bindee nga bës connexion su boobaa di nga mën a seetaan combat bi te doo ci am benn gàllankoor. te di leen fàttali ne benn code pour benn appareil rek la moo xam ngay utiliser ci sa téléphone wala nga koy utiliser ci sa télé waaye benn code pour benn appareil rek kenn mënul utiliser benn code ci ñaari appareil yu bokkul.